patriote yi am na ku bëgg a tuub de dugg ci parti bi Pastef mi ngi nii Europe dina mokk rumbux sama waa ji na nga tudd man Malick waaw Malick fan nga bokkoon waaw serviteur booy Pape Djibi Fall waaw léegi lu tax nga jóge foofu yu sa waay li ma gis nii dalu sama xel waaw yéen daw ca ba ngay am itam waaw yéen de comme oto bu taxaw ci àll rek demoo dikkoo jàddoo ko droite dëgg la waaw léegi fu dugg ci parti yi nag baatu seede yi ngay wax lu naqari Ibou Ndafa neex nanu lu naqari bu ndafa neex nañ waaw président Ousmane Sonko Ousmane Sonko 2024 jeex na charte yi nag moo ngi nii fii amul fen amul sàcc amul wuruj waaw amul teg xel nag neex la meñ détourné askan weeg yooyu sàcc parrainage yooyu yëpp amu fi war ñi nga àndoon nag yooyu ak jooyu bari dañ ta fii tere nag jeex nangu nga waaw leer na waa léegi demal nga sangu set ñëw ñu wat la nel waa jeex na waa sa oto bi rafet na de ba lew na rek non ñun ci lu law la ñuy dox waa kon gars yi mi ngi noonu jeex na l'histoire retiendra am nañ keneen ku tuub de